ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. na ni tey bu génnee Sénégal toj ah damay waxaat yenn reporter yi yu góor yi ak yu jigéen ñi vidéo yooyu bu génnee Sénégal toj man nag li ma jaaxal mooy yéen mbër yu ndaw ngeen yéen amul problème loolu mën nañ leen koo nangul mais ngir yàlla vidéo yi lan moo tax wala sax bu ëmbalee doomi jàmbur nangul ne yow yaa ko ëmbal ngénte ko sérieusement yow mu leer na la yow bi ngay laal xale bi yaa ko biiral yow leer na la yow yaa ngi naan ko maa ngi daanu ba daanu ci biiram naan ko naan lu mu saf tamit am dafa rafetul ay doomi jàmbur lañ xale yu jigéen ñooñu ay doomi jàmbur lañ kenn bëggutoon ñu jàpp sa rakk di ko def yenn def yi nañu waxante dëgg kenn bëggul ñu jàpp sa rakk di ko def yenn jëfin yi xam nga maa ngi leen di junj ci màggalu Touba bi nee naa leen demoo leen ci màggalu Touba bi pour ngeen dem màggali di fa katanteeg dafa def yu ñàkk fulla yu ñàkk fayda xam nga maa leen koy wax lu tax ma leen koy wax mooy raison moo ci taxoon a jug gis ngeen yéen wax ak yéen dafa jot yéen ñi nga xam ne nii da ngeen doon ay promoteur nekk ci vidéo lu motif yi yéen ñi nga xam ne ni da ngeen yor ay micro nekk ci vidéo lu motif yi taxaw ci télé bi di wax di kii kon ku la gis naan non kii ak fa jàng alxuraan gi yëpp ci kattante la ko yóbbu amul leen loolu mooy couverture bi ci kaw rek leen mais lu ñaaw ngeen di def bu ñu leen génnee télé ñaar ñett waaye itam xale yi jigéen ñi yéen tamit yéen a ko def yéen ko génn télé tekkiwul génn télé rek daa tax nit tekki génn télé tax nit tekki nit yor micro tax na nit tekki dañ waxante dëgg bay boo ngeen gërëm buuse ki Alaaji Fadam de barke Serigne Touba laa leen wax nii ak tàkkusaan gi bay boo ngeen gërëm buuse ki Cop ak Alaaji Fadam ak buur géwël gërëm leen ñett ñooñu sinon ci jouru màggal bi daa doon katt nday vidéo yi tel kenn du màggali léegi nag daa am ñoo xam ne seen xol dafay fees góor da leen di jàpp nabbee leen foowee leen def ko am na ñoo xam ne ay reporter yu jigéen yor seen i micro buñ demee ci gars yi mbaraan leen jël seen xaalis jàpp seen i koy di ko baran lekk affaire yooyu noonu te bu waaju góor gi du mës a ñam te saa bu ñu ñëwee na ko boo ñu joxut ñu wax lañ ñu bëggoon a def taqal ne cybercriminalité ñun mu doon kilifa waa ji doon kilifa ci réew mi mënul ne ngir yàlla am leen yërmande tuuti am leen yërmande tuuti yenn paa yi kilifa yi nga xam ne ñu ngi toog ci télé yi yo sol seen i koppati koo ci wax mu ne la nab yi yëpp nab tey weenu jàmbur moo koy tax a jóg du leneen na waaw kor jànq jeg ji comme ci jege muri sa sër nampal la ci suuf nampal la ci kaw danaa la nab yi
léegi waxante dëgg nañ bàyyi caaxaan yi kilifa da ngay doon kilifa boo nekkee ci gox doon kilifa gis ay xale yu jigéen tout tànk yoo xam ne 18 19 ans 20 ans nga ñëw jaay leen kilifteef lépp pour jël sa koy bu dugal fa la du lenn léegi boo leen laalee erreur am mu ëmb su ëmbee ngeen ñëw wéq fa benn 500000 600000 yaakaar ne après bu ñu leen waxee ngeen ne non échange baa ngi nii signaloo ko décharge ne dégage nga ses responsabilités xale bi souffrir surtout sax nga am sa doom ci kër mu leer na la yow lii c'est deret la ngir yàlla doo dem nga récupérer sa doom même bu dee xale bu jigéen bi takkoo ko récupérer sa doom bu ko teg natt yooyu yëpp dafa metti ci xol bàyyi jigéen seul mu yor doom bàyyi ja ne meles waa ji xamut nu muy fajee doom ji xamut nu mu koy ngembee xamut nu muy def lenn du ko ci def li lay waxati dëgg te léegi su ma ko tegoon ñu ne non Bakary da ngaa bon Bakary da ngaa mën a tas dëkk Bakary dafa nangam gars yi nañ leen xoolaat ci contexte social bi jamono dafa naqari Sénégal naqari boo fa doonee benn nit yow kese sax mënoo dundal sa bopp dafa metti waxuma la ak nag ñu ñëw ëmbal la bàyyeel ak doom doon kilifa di feeñ télé suba ak ngoon ñëw di tekki yoo xam ne nii ay dañoo am ay millions ak ay ñun dañuy tabax ak ñun dañuy lii ak ñun dañuy nangam ak xam nga xëccu te yow yaa nga yor doom yoo xam ne nii da nga leen war a dundal te dundaloo leen moom laay waxaat amal ngeen nit ñi àq Sénégal ni ngeen di doxalee du yoon man moo tax bu ma gisee rey yeeg rend yi dama naan amul problème parce que am na lu gën a pire ci rey yeeg rend yi ndax ki rey sax rend yi kooku dafa décisif mais ki nga xam ne nii rendi wut kooyam la yor data bu mu gis yaakaar ne moo ko moom cuuc ëmbal fii sida bi nag sida bi moom su mu waa ji moom maa ngi jógul dem ci médecin mu diagnostiqué le sida nga ne pat toogaawale ko xale boo jàpp nga war ko kattee condom doo ko def xale boo jàpp kattu ko ku ne ngeen koy jox muy wàllante ci seen biir dañ leen waxati dëgg du yoon fii jigéen dalay woo téléphone Bakary waaw docteur bi dafa maa diagnostiqué sida nangam jox la Bakary diw de laa mujjee séqal xaw ma nag lu xew ndax diw laa mujjee séqal ma ne ko mais avant ngay séq ak diw séqoon ak ñeneen mu ne ma waaw séqoon ak ñeneen man kon ba nga séq ak diw lu tax ndax protégé nga mu ne ma déedéet ma ne kon kay jox nga ko sida bi moom it waaye patt la ñuy def de duñ ko wax buñ demee jox ko seeni jabar suñ demee jox ko seeni jabar du n'importe quoi c'est que yéen moo tax si nga civilisation dafa newul ci yéen c'est que yéen civilisation dafa newul ci yéen da ngeen di jàppee seen jabar yi comme i doomeraam fu ngeen jug dem jël seen koy dugal fa xanaa condom sax bi mu fa amee capote am na ci dëkk bi boo ma ñëwee ëmbal solal capote man terewuma kenn mu katante leen loolu moom man sama gis nga man ni may gisee nii man su waa ji man lu ma bëgg kat dama koy kat sama yoon nekku ci mais jàmbaar boo doonee ceddo da ngay doon ceddo fësal ne ceddo nga te ngay wax dëgg ne ceddo nga waaw man lu ma bëgg fàtt dama koy fàdd mais nag da ngay ak protection ngeen bàyyi di abusé wu ci confiance su doomi jàmbur yi bàyyi leen di abusé wu ci confiance bàyyi leen di abusé wu ci confiance su doomu jàmbur yi barki yàlla xale bu jigéen yónnee na ma vidéo woo ma téléphone yéen xam nga dama waxoon du ma ci wax parce que Fadam moo ma doon wax ne ma Bakary temps yi gis naa ne da ngaa pause mais c'est explosif bi ñaan naa la ko bu ko defee ñu def ko ci làmb ji ma ne ko Fadam dafa am lu jiitu loolu si ma ko waxee Fadam dana ma non Bakary jaru ko moo tax ma ne leen tey su ma gisee nit di attaqué Fadam lan moo tax man may mer parce que xam naa ne am naa fi vidéo yu fees dellu yu ma fi yor Fadam xam na ko Boucher xam na ko Mapool xam na ko Mor Kassé xam na ko gars yooyu yëpp xam nañ ne vidéo yaa ngi fi fees dell xam nañ ko bu baax dufuñu mais koo ci wax mu ne la Bakary lu rafet Bakary nangam Bakary nag bunut Bakary dafa am ñu muy dégg ak ñu mu du dégg ñi nga xam ne nag ñoom lay dégg genre ñoom Fadami mu duñ la woo wax lu ñaaw moo tax su ma ko dee kaasal nit ñi di wax dañoo comprendre Fadam kenn gënu ko xol barke Serigne Touba ndax tey vidéo bii ñii di xëccu ci làmb ji bëgg nañ lii nañ dem hôpital diagnostiqué wu ba pare ndax nag gis xale yi naan gulli xale yi tooy seeni légumes xale yi saf-sàpp ngeen jàpp ci xale yi di kat fekk na xale bi kattante naa keneen maladie am fa ngeen kat ñëw seen kër kat seen i jabar maladie bi day gën a law loolu gouvernement bi da cee war a jug gouvernement bi da cee war a jug te wax naa leen ko nee naa leen respecté leen ci seen biir respecté leen seen bopp d'abord bu la leeree ne yow da ngay katti feneen waxal sa jabar yaa ngi katti feneen bu ko defee sa jabar ut muccuwaay xam ne buggut am maladie xale yaa ngi nii soirée ñu jaaxaan fa yéen ngeen dooni kilifa di sol nday ay koppati di toog ci télé bi ñuy yor ay micro moo xool bu góor beeg bu jigéen bi
barke Serigne Touba bu góor beeg bu jigéen bi yori micro ñu am ay vidéo lomotif yoo xam ne nii dafa ñaaw ci koo xam ne nii day feeñtale dañu waxante dëgg xam nga bu dee Bakary moo am vidéo lomotif il s'en bat les couilles Bakary monde Amérique lay dund man dund ma monde Sénégal bi man bu ñu ko doon samay taat sax j'en ai rien à foutre j'en ai rien à cirer ndax bàyyi du ma wax nday du ma wax lu tax parce que ñoom seen jëm bopp xam nañ Bakary ni mu mel man je suis un Américain foutu dans ma tête dama leen koy wax li ngeen gëmuma ko man ceddo laa dama koy wax saa su ne màggal ga barki dem na waaye yegg na leen ceddo laa de wax dëgg yàlla waaye nag akama reconnaître Bamba ak waa këram waaye ceddo laa dama koy waxaat nëbbuma ko ceddo ñun dëgg moo ñu ñor waaw naanuñu tuxuñ waaye dëgg moo ñu ñor de fuñ ñu fekk dañ koy wax waaw day metti waaye nee naa leen dafa am loo xam ne dafa ñaaw doon kilifa di xëccoo ay place ci biir Sénégal doon kilifa doon promoteur doon kilifa yor micro fu ne nga toog dëkk sa micro léegi nag bu guddi gi jotee nga jug ne da ngay lox mbuut jàpp xale yi di kat woo nañ ma ci xale bu ne da ngaa am maladie boo xam ne ni c'est transmis sexuellement xale bi ne waa ji de bi mu tëddeeg man ba tey déggaatuma ko daw na ma waaye man barki démb laa jóge ci médecin bi ne ma damaa amee sida kenn ki am lu ñuy wax nu ñu ko xatee sax waaye chlamydia keneen ki problème mu hépatite la am hépatite damay wax mu leer hépatite chlamydia ak sida ay kilifa ñooy dem tëdd ak ñoom ba pare bu ñu ñëwee si signal leen décharge dégager seen responsabilité ba pare ne leen fu ngeen ma yuuxoo ma yóbbu leen cybercriminalité nag yéen war ngeen a jóg bu leen xool ki ndax kii kilifa la kilifa yi ñoom ñoo fi ne di noot booy yi waaw fu ne ñu tëral leen fa hôtel bu ne ñu